di jàngat li ñuy wax passeport diplomatique ci nguuru Macky Sall dañu demoon ba sàggane ko tey 7 mois jàpp 8 ci nguuru Diomaye est-ce que am na changement jàngat na itam yeneen ci ay tomb mel ni ñi caabi féete ginnaaw te ñu leen doon tuumaal wàllu crime ak yu mel noonu lu ci doon taxawaayu justice parce que ñu bëri dañuy poser ay questions ci dossier bi fan la toll dossier bi fan la toll kii li ñu ko accusé woon ban évolution la mën a def par rapport ak ni ko Macky Sall bàyyee woon ak fi ko Diomaye indi tey ñu teewlu cuun ci njàngatam mu ngi ci Feeling Dakar. agent administratif. député procureur et cetera. mais puisque amul titre gëm naa ne titre bu amee day nekk usurpation de titre du titre et d'identité parce que yaakaaruma waa jooju liggéeyal na nguur Sénégal fii. non ñoom moom benn entreprise la yor. Stam Global Business. léegi nag pour nga parce que passeport diplomatique joxuñu ko waruñu ko jox par exemple koo xamante ni. liggéeyul état. xéelul état yónniwu ko passeport diplomatique ki ñu koy jox. ndaw état la état yónni ko mu occupé fonction bu kawe. ñu jàpp ne kii. li ñu ko yónni yàkkamti ko waruñ ko bàyyi muy perte de temps ci ay lu ñu tuddee ay voyage commercial wala ci ay passeport ordinaire muy tukki. donc pour gëdd bi am mais aussi pour mu gën a mën a def liggéeyam donc da nga koy jox lu ñu tuddee un passeport diplomatique. yu la ñoo xamante ne xam nga ne ñii ce sont des ambassadeurs de la République du Sénégal nga jox leen ko. maintenant malheureusement c'est pas le cas donc da nga koy jox ay feccikat jox ko ay ñi nga xamante ni. kenn xamul leen. wala xëyaluñ benn réew mi liggéeyuluñ ko. doxuñ ci soxlay réew mi wala seen soxlay bopp la ñu nekk. et loolu je dis bien dafay yàq image diplomatie réew. bu fekkente ne da ngay jël koo gis nga jox ko passeport diplomatique defkat bi sax nga jox ko. kii nga xamante ni moom foo ko gis nga jéppi ko nga jox ko passeport diplomatique. mais bu fekkente ni loolu dafay am dafay tax réew boobu mu ñu koy joxe. réew boobu bu dara maanaam du am gëdd ci kanamu yeneen réew yi. parce que tey bu dee un trafiquant de drogue. par exemple ñu gis ne à l'aéroport de X pays fekk nañ fa jàpp ko ñu fekk ci moom un document bu tudd un passeport diplomatique. la presse dëkk boobu buy wax day naan un diplomate sénégalais a été arrêté à l'aéroport de. pour détention de wala pour trafic. léegi nag ñooñu tellement passeport diplomatique dafa précieux. doo ko jox n'importe qui loolu lañ ciy bañ. yaa ngi dégg. moo tax yeneen réew bu ñu joxee seen passeport yi. dañuy xool ku ñu koy jox est-ce que réellement moom moo nekk l'ayant droit. est-ce que moom la ñu wax ne lañ koy jox maintenant nag malheureusement dans ce pays c'est un peu ça léegi nag kooku nga def lu ñuy tuddee perquisition parce que loolu mooy jur loolu. nga dem ci la këram wala ci place nga fekk fa lu ñuy tuddee un passeport diplomatique mais pire comment on peut remettre un passeport à quelqu'un à quelques jours de ton départ. 10 jours. beneen bi yow nga mbubboo que ne yow vous êtes envoyé spécial wala conseil spécial du prince héritier Mohammed Ben Salman de l'Arabie Saoudite. ñëw pour gën a mën a jekku li nga bëgg a def mais aussi ça c'est un gros problème. léegi beneen bi mooy ñi nga xamante ne nga joteel. parce que man dossier boobu gis naa gëm naa ne ñoomi neen dinañ suuxal seen bopp. ñoomi neen dinañ suuxal seen bopp jaaree ko même ay journalistes ñoo xamante ne suba dañuy rus wala Sénégal dinañ xam ne ñoom. dañ doon tappale. waaw parce que am na benn journaliste bu si buñ ciy tudd. non parce que dañuy tappale nag gis naa ñoo xam ne dañuy défendre benn waay. mais waa jooju yaa ngi koy défendre contre quelqu'un mais quelqu'un boobu xam na ne il n'est pas innocent sëñ bi. mais ñoom xamante nañ yow xamuloo ko yow dañ lay nettali lu xew. mais ñoom am na loo xam ne duñ la ko wax. léegi nag moo tax en tant que journaliste soo ci wax bu dee da ngaa jël décision défendre kenn si ñoom. na nga am les éléments qu'il faut pas ce qu'il veut Sénégalais dégg ko mais li nga xamante ne mooy dëgg soo ko amul noppi sinon boo ko si noppalee bu ñu commencé jàpp fii di nga rus. yaa ngi dégg donc mu xam kii Serigne Abo mi c'est un faux agent un faux conseiller. qui à la limite rattrapé par le temps par le passé plutôt et il risque gros c'est dommage. passeport mooy comme lu ñu gisoon ci kaw kii di Jérôme Bandiaky. c'est une usurpation de parce que nee naa la sànq titre bi xaw ma lan la. mais
c'est pas une mënul nekk usurpation d'identité parce que turam bu dee moo ci nekk voilà. mais titre bi par exemple. mais passeport bi du n'importe qui dañ koy jox ay ambassadeur waaw dañ koy jox. waaw ministre député. te loolu gi tey booy xool dañ ko limité ci benn. waaw mais loolu mooy ayant droit mooy ñi ko war am. mais moom nekkul ministre nekkul député. waaw nekkul aussi ambassadeur ci lu nu xam. mais fii déggoo fi woon scandale faux trafic faux passeport diplomate déggoo ko woon fii. waaw yëgoon nañu ko fii. bu dee ñoo xamante ni dañ leen mën a trafiquer jox leen ko kay. ak koo xamante ne dafay influencer wane ne man maay prince héritier fii lay lijjanti ak lijjanti génne lijjanti ñu jox ko puisque ñeneen ñi dañuy fay joxe ay millions. ñu lijjanti la ko alors que passeport diplomatique kenn du ko jënd. waaye am ñu taxaw fii créer seen réseau. ñu ne ñun ñooy intermédiaires yi jox ñu nangamu millions ñu lijjanti la ko. bu dee am na ñu ko sañ kay am koo xamante ni moom nee na conseil spécial Mohammed Ben Salman te xamuñu ko donc influence boobu bu ko doxee rek mën nga fexe ba jox ko. puisque mën nga ko jox ñoo xamante ni tekkuñ dara nga jox leen ko en ce moment koo xamante ni moom nee na moom mooy prince moom mooy conseil spécial. benn prince bu Arabie Saoudite mu tudd Mohammed Ben Salman wala xam nga Mohammed Ben Salman. Trump da koo fan kooku ñu ne moom mooy conseil am kooku bu ñëwee fii passeport diplomate sénégalais bon bu fekkente ni vraiment. xam nga da nga naan kon xam nga lijjanti ko alors que waru ko am. mais la passeport diplomatique ki ñu koy jox mooy koo xam mu ngi xeel Sénégal. wala mu ngi siggil Sénégal pour nga résumer ko ci ñaari yooyu. mu ngi xeel Sénégal wala mu ngi siggil Sénégal donc ku siggilul Sénégal wala xeeloo Sénégal waruloo koo am. donc champ boo bokkul ci champ bi waruloo ko am soo nekkee ministre war nga ko am. soo nekkee député. war nga ko am soo nekkee koo xamante ni état moo la yónni te am na passeport yoo xamante ni nekkul diplomatique plutôt yoo xamante ni c'est pour un service précis. c'est pour un voyage précis. mooy yaa ngi jógee Sénégal dem France pour une mission boo xam ne Sénégal moo la ko sant ñu defal la passeport pour ce temps-là boo ñibbisee c'est fini. jeex na mais ñu jox la ko pendant tout ton temps non bon. doy na waar de. suñu dëkk bii bëri na problème chaque jour problème bu bees. mais ren nag waa kii député yi Sonko lay waxal. da ngeen fexe mu foo député dugg. amoon na fi 2022. waaw foo député yow. voilà faux député bien sûr que am na fi faux douanier faux gendarme faux policier sénégalais moo am fit nee naa leen xanaa li ñu amagul mooy faux ambassadeur parce que il faut nga yóbbu sa lettre de créance xanaa loolu moo tax sénégalais ñu ngi gul a nekk faux ambassadeur donte woon nag ñi mel nañu déclaré ni may doomu ambassadeur bi ku antena taxaw ni ambassadeur Ben Salman ak Ben Salman ni mu pànke ak ni mu amee fulla ci boppam sama fit daanaka xaw na jéggi dayoo njàngatum cuul mu ngi ci 300